ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. sëriñ bi nee na doomu aadama ñaar rekk la am, yéene ak tuub. li baax bu fekkee daa bari ba mëne futa def lépp, la nga man lépp danga koy def, la ca des nga yéene ko. bu ko defee ñu def la nga yéene ne la nga def di la ko fay. li bon yépp it bu fekkee daa bari ba mëne futa ba lépp, da ngay bàyyi la nga man, la ca des nga di ko tuub. su ko defee danañ ko far, te luñ far ak luñ bindul ñooyam. sëriñ Tuubaa qaadallahu lahu maxtaara lahu nee na ki nga xam ne dañ koo jëmale ci lu amul njariñ gannaaw tuub gu sell mi ngi mel ne ku wàccu ba noppi ñu lekk loola ko. ki nga xam ne dañ koo jëmale ci lu xaraam wala lu ñu sib gannaaw tuub gu sell mi ngi mel ne kuñ lekkloo ay xal wala ay jiit. bu leen ku baax woowee ci ñam bu baax na ngeen lekk, waaye ku leen bëgg a lekkloo am wàcc wala ay xal wala ay jiit bu leen nangu. sëriñ